defe naa fay bëgg cere suñu coordonnateur bi fii mi ngi may fàttali ni novembre 2018 lañ fi gëjoon ci suñu tournée bi ñu doon def fii Kaffrine diggante boobu léegi nag lu bëri jot naa xew ci réew mi mbokk nganda xam ngeen ñi ñu seqal mbir mi dañuy ay yàqkat ay randalkat ay workat ak ay wurutkat gis ngeen ñooñu ñoom gëm nañ ni xam nañ ni dëkku taax yi nekk fële li ñuy wax les capitales régionales li ñuy wax les grands pôles urbains ñoom xam nañ ni foofu mënatuñ fa am dara moo tax seeni pexe yëpp jàpp nañ ni ci zone rurale yi mooy ñëw ci kaw gi yaakaar ni xaalis bi ñu sàcc ci alalu réew mi impôt gi ngeen di fay tous les jours impôt boobu dama bëgg ngeen comprendre li ñuy wax gis ngeen homme politique nee leen ma rek wax ñu du guddi waaye dama bëgg ñu comprendre ante gis nga homme politique bu ñëw ngànda fii taxaw ci digg penc bi wala dugg ci kër yi di jukki di joxe bul laaj bëccëg bul laaj guddi xamal ni ab sàcc la te gis na homme politique loolu dañu bëgg askan wi ñu dëppoo ci benn yoon doo dem benn réewu Europe wala Amérique wala Japon ba gis homme politique buy dugg ci kër yi di joxe xaalis waaw lan moo tax mu war a am suñu réew yi xam nga li ñuy xaar ci homme politique mooy mu am gis-gis am programme bu leer nañ ay loxoom set wicc ba pare mu jiital bëgg réew mi ci bëgg boppam loolu la ñuy xaar ci homme politique gis nga bis bu ko yàlla dajee ci homme politique waaye homme politique bu manqué loolu bis boo ko joxee réew mi ay mbokkam ak ay jegeñaalam lay njëkk a jël teg leen ku ne ñu jox la foo amee ay milliards bu leen jël tubaab bi dagg réew mi jox leen waa réew mi continuer di souffrir fii wala ñu nekk gan seen biir réew moo tax bu ñu joon 5000 francs wala 10 000 francs wala sax 100 000 francs dara mënoo ko am yéen ndaw ñi mënoo am liggéey am na ñu da koy souffrir lan moo ko andi woon mooy 5000 moo tax nag Macky Sall ak ñi mu àndal waaye jooju ñuy tudd léegi man dama ko tudd ndax du sama nawle ci politique nga xam ni ñoom dañoo amul orma ak wér ci nit parce que nit boo ko wégee doo ko xool jàpp ni war nga koo mën a jënd comme kuy jënd xarum tabaski mais nit boo ormal ak boo wekk boo koy dimbale ngir yàlla nga koy dimbale waaye li ñuy xaar ci homme politique boo bëggee dimbale peuple bi mooy fexeel ba alalu réew mi des ci réew mi waaye ñu fexe ba kenn du ko sàcc dugal ko ci ay compte à l'étranger ñu séddale ko ci séddale bu jaadu ba kenn ku nekk jot ci wàllam loolu la ñu dimbale moo taxit nag Macky Sall ak ñi mu àndal dinañ xam ni waa kaw gee leen gën a yeewu fuuf muy yeewu waa kaw gee la gën a yeewu loolu nag pour moi pour ko xam ngeen fan lay jaar ñoom bu ñu campagne de duñu sonn waaye dañuy xaar ba ñu ne des nañ le 31 ngir yàlla génn leen massivement ngeen voté waaye xam ngeen bëgg réew mi ak bëgg jëlee fi Firawna moo tax bëgg fee jëlee Firawna moo tax ñun ñu am lu ñu nangu bàyyi
waa wàllu bu maître Ablaye Wade am lu ñu nangu bàyyi ñu dajale loolu yëpp pour boole suñu doole pour jëlee fi Macky Sall définitivement. moo tax ngeen mën a am Cissé nii nga xam ne wàllu moo ko dugal ci liste bi am Sinna nii nga xam ne ñun Yewwi ñoo ko dugal ci liste bi waaye bu ngeen demee le 31 bu ngeen jumloo de. bulletin wàllu bu leen ko laal bulletin wàllu bu ko kenn jël dugal ko ci urne bi bulletin Yewwi bii moom ñuy dugal ci urne bi bu ko sànni ci urne bi votel nga doomu Nganda votel nga Yewwi Askan Wi bulletin bi nag yéen ñëpp xam ngeen ko mooy bi leer bi rek xam nga ñun suñu def dafa leer moo tax suñu bulletin leer tànn waaye biñ ko weexalee ba noppi dañ ci boole dara xam ngeen couleur verte mooy couleur gàncax mooy couleur espoir mooy couleur naataange moom mooy bulletin Yewwi Askan Wi mu am ko gën a yombal nag ndax Macky Sall bi mu tappalee ànd ceeg Antoine Diome ak conseil constitutionnel ba ne suñu liste titulaire ñun génne na ko conseil constitutionnel dellu si waat di ci faal mi lu ne daj na ko ci. conseil constitutionnel day waat ne ñun man mii Ousmane Sonko sama photo liñ ko dugal ci fii xam nga ragal nit ba ragal photo moo koy doon moo gën a yombal mbir xam nga li ndax lan la yéen ngeen di nekk ci urne bi suñ ci suñu yaay ak suñu papa yi nga xam ne léeg-léeg mun nañu am problème mu gis bu ñu duggee ci ñetteel bi amul photo loolu ngeen duggee da ngeen wax rek dem ci bi amul photo bi amul nataal nee na du ma defal aw askan lu mu mënal boppam gis ngeen ñi ñuy roy ñi ñu ñëwee ba tax suñuy doom di jël gaal naan dañu dem foofu ñoom ñi ci ëpp ci ñoom sax gëmuñu yàlla waaye xam nga lu ñu gëm ñoom mooy ñoom ñoo war a mënal seen bopp ñoo war a defal seen bopp yaakaaruñu keneen ku dul seen bopp bis bu ñu ko gëmee ñun Sénégal te gëm naa ne yéen léegi gëm ngeen ko ndaw xam yéen kon lañu def li ñu war ñun yàlla mottali ñu xam ngeen li ñu war lan la nag Sénégal dafa am occasion boo xam ne du ma ne amuloon depuis indépendance de ndax Mamadou Dia jaar na fi Cheikh Anta Diop jaar na fi ñeneen ak ñeneen jaar nañ fi ci ay mag ñu baax waroon mën a defar réew mi waaye tey dañoo am beneen occasion te nag ñi ko bokk ñëpp nag ñi ko bokk ñëpp boo leen jëlee kenn ku nekk xam nga ni kii rek moom rek doyoon na pour ñu war koo mën a wóolu mu defar réew mi waaye ñoom ñëpp ànd kenn ku ne bàyyi dara ñu ne dañuy bokk kon loolu am nañ ko ren am nañ ko tey ci Sénégal waaye ñooñu mënaluñu seen bopp seen xalaat nu mu set seen yére nu mu leer ak seen patriotisme fu mu munti toll bu ngeen jot leen joxul seen carte yii mënuñu egg fa ñuy jëlee décision yi ñu jël décision yu baax yi ñu jëlaat suñu réew defar ko kon loolu mooy enjeu bi ci may daanele bu ñu joxee majorité Yewwi Askan Wi ak Wallu Macky Sall dootu fi tudd 3e mandat te nag 3e mandat dañu ko fiy tere 3e mandat déedéet du 3e mandat 3e candidature dañ ko fiy tere li ñu war a mën a musal nag ndax su ko bëggee forcé déedéet dina tuuru Sénégal ñaanuñu ko yàlla boo moytuwul bakkan dina rot Sénégal ñaanuñu ko yàlla am na lu ñu mën a fenkal loolu yëpp mooy le 31 juillet génne leen seen carte yi suñu yaay yi suñu papa yi waaye yéen ndaw ñi surtout faveur dem leen ci bureau de vote yi vote leen waaye toog leen ngeen sécurité vote yi 18h30 ñu ko ñu wàññi bulletin yi Macky Sall abal ñu réew mi.